bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbi bokk ñu ngi leen nuyu di leen ziare ñëw nag ci suñu numéro juróom-benneel ci silsila bi ñu doon def tam aju woon ci biddaa yi wala yenn wax yi nga xam ne sëriñ yi waxaabi yi def nañ ko te seeni dongo du ñu leen faral di critiquer maanaam li ñuy critiquer yeneen sëriñ yi daal seeni sëriñ wax na lu na mel waaye duñu weddi seenub sëriñ boo déggee ñuy coow rek ci sëriñu jàmbur lañ ne loolu nag mandargam naafiq li xaw a nuru fii buñ demee ci alkitaabu roox ku ñuy wax ibnul qayyim al jawzi bokk ci seen sëriñ ya gën a mag fii ci téeréem bi raw ci page bi nga xam ne moom laa photo mi ngi ciy waxtaanee man gu su mën a wax ak nit ku faatu ba noppi nga xam ne am sa àgg na ci sax wax benn waaye boo xam ne boo ma saa mbokk mu faatu wala ku faatu koo xam ne da ngaa bëgg a wax ak moom am loo ko bëgg a laaj wala loo soxla ci moom da ngay dem ci moom mu waxal la ak moom maanaam li ngay laaj daal bu la ko laajalee néew bi tontu la mu waxaat la ko te fekk yow yaa ngi ci àdduna waaye ji wax ak néew bi itam mi ngi ci àdduna moom même téere bi sax dama ko gàttal mais mënoon naa photo yeneen page da ngay gis muy wax ne sax roog am néew muy jéem a saxal ne roog néew mën naa sax gañ ab xare nga xam ne maanaam jullit ñi buñ doon xeex ak yéefar néew bu faatu ba noppi mën naa ñëw dàq yéefar yi ak roam koo xam ne nag bu nit ne sax am néew day dégg mën naa dégg sa coow bari te sëb sëriñ wax lii nga ne ceel loola defe naa ne la ngay woote boo ne yàlla képp a tax itam ku ko analyser dana xam ne ci sa bànneex ngay wax waaye doo waxoo waxi dara ñun nag li suñuy sëriñ wax moom luñ ci mënta layal amul waaye ginnaaw ñoom nag dañ koy jéem a wedd te seeni sëriñ wax yu mel noonu baa sax yu ko raw na yii moom defe naa sax moo gën a xorom li suñuy sëriñ di wax ba noppi ñu ne móot ne cel dana aaje nag ñu wane ne ñoom ñii yàlla taxu leen di wax